nanu yum ci lamb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. Le 1er octobre à l'arène nationale mbokk yi Kajoor production lañu ci àndal ak Ibrahima Diop ouverture de saison de feu ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor production boole waa Lansar Diamaguène Sicap Mbao Fora préparé leen ndax Mama Lamine ngi ñëw mu war a jàkkaarloo nag ak Mbowar waa Cambérène daal di ñëw waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des gunge seen doom góor a sopp waaye mbokk yi Kajoor production yemuñu foofu du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak fils de Zallo bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda ak yeneen 6 combats yu neex ci bésu le 1er octobre mbokk yi lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com du xam ngeen seen affiche min ngeen bu leeree ñoom la bu gaawee ñoom la bu rafetee ñoom ciy Kajoor production nee na daal dër di Parcelles Diamaguène bu jeex asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivi sur KEWEL Info du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine woon Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko di ñaanal kilifa diine yëpp yàlla nee na yàlla bàyyi suñu kanam di ñaan yàlla nag buur bii nga xamante ne moom lañ commencé yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaanal nag suñu xalif général di ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam tey nag dama am émission boo xamante ni émission spéciale ñu dalal ki nga xamante ni suñu papa la suñu conseiller la suñu lépp la muy Père Diaw gannaaw ba saison bi tëjee war a tijji ñu fas yéene waxtaan ak moom ci bilan saison bi maa ko sàkku nag wax dëgg yàlla ndax nee naa leen dafa am loo xamante ni mënul ñàkk parce que tamit parfois xam-xamam il faut que tamit mu koy partager ak ñun affaire di gën a yokk en tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax ndax temps amul mais def koo def rien que pour me faire plaisir di ko jaajëfalaat bu baax a baax mooy suñu papa Diaw borom Géejawaay maa ngi lay ziar Père. waaw Fatma maa ngi lay nuyu di kontaan bu baax di sant yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur di gërëm suma sëriñ Alaaji Malick di gërëm sëriñ Babacar Sy di gërëm waa Tivaouane yëpp di ñaan gàmmu gi ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamina di ñaan bépp taalibi cheikh wala fépp fu jullit nekk yàlla yombalal la paasu Tivaouane yombal la teraanga yi nga war a def Tivaouane ndax Maodo moo woote Alaaji Malick moo woote guddi yonent bi te guddi yonent bi ku ci def benn dërëm di nga xam ni yonent bi kenn la moo tax Alaaji Malick wootewul benn bis budul bisi yonent bi pour ñu màggalal ko guddi yonent bi may dellu di nuyu waalo gi ma bokk ndax man waalo la taalibi Alaaji Malick la di gërëm waa Géejawaay di gërëm sa kilifa Fallou Ndiaye di ko ñaanal yàlla dimbali ko Fatma di la ñaanal ndax damay bañ a fàtte moo tax ma démarré la Fatma maa ngi ñaan yàlla dimbalil la boppam dolli ci li mu la dimbali woon Fatma maa ngi lay topp guddi ak bëccëg Fatma yow jàmbaar nga Fatma jigéen ju mën góor nga Fatma xale bu baax nga Fatma da nga yor site internet mais bëggoo lu bon Fatma lu baax rek ngay wax moo tax ba Allemagne am na ñu may woo di ma wax mais Diaw Fatma lu mu la defal lépp lu ma wax ci Fatma am na lu des ndax taalibe Maodo la jigéen ju mën góor la jigéen ju am fayda la milieu lamb bii mu nekk kenn yabu ko ci képp kuy def dara te Fatma ñëwul day mel ni ngay togg te amul xorom may wax rek Fallou Ndiaye nga téyel ñu Fatma mais li ma waxoon li may gën a neex ci suma àdduna ñu ñëw wax ma ni ma tey la ñuy mayee Fatma maa ngi koy ñaan ci weeru màggal wi bëgg borom kër nag jigéen ju ne bëgg na ko mais yàlla na la yàlla may borom kër bu baax bu la yërëm boo xam ne du jeexal teraanga ba li nga ci séentu yëpp nga gis ko
Fatma à vrai dire mënuma wax te waxuma loolu di ñaanal Gaston Mbengue suma mag ndax sunu maam yi ñu ngi daje ci tabaski maa buñ ba ca Dagana di ñaanal doomam Makan di ñaanal njabootam di ñaanal suma frère Aziz di ñaanal Baye di ñaanal promoteur yëpp di la wax ni site internet yi bëgguma ci sore mais am réew boo ci dëkkee bokk fa am benn sport boo xam ni yaa ngi koy dund pendant des années ñi bare woon xam-xam ñi ci ëpp génn nañu àdduna nga dëkk ci dëkk bu mel ni Géejawaay nga ñëw ñaan ma pour ñu waxtaan ci ca kanam ndaw yi il faut ñu xam ne làmba sport la ñu teg ko lépp ci dëkk ñi ànd ak mbër yi ñu wax mbër yi dëkk képp ku ci ànd ak mbër mënta yor kenn loolu moo leen di déranger loolu laa leen di wax mbër lu mu am daf koy def si poosam li nekk sa poos mu bëgg koo jël kon ñi ànd ak mbër yi nañu xool seen taxawaay topp seen liggéey bu làmba jotee ñu ñëw jàppale di leen wax dëgg loolu mooy doxal làmb ba nga laaj ma leneen. taxawaay CNG ba tey nan nga ko gisee ci làmb parce que tamit yaa ngi koy wax ndax gis nañu dañ ñëw sax si accompagnant mbëri mais taxawaay CNG nan nga ko gisee parce que critique yi bari na wax ji bari na. li ma doon wax rek laay waxaat Bira Sène maa ngi koy jéggalu ndax mënuma jamono bu nekk ma koy attaqué te bu nekk suma nawle et boo doon xool suñuy at magante wuñu man lenn rek moo ma metti ci Bira Sène mooy yërmandeem yaroom bëgg a jàmmam te làmb du affaire yi jàmm ci waxin làmb ji léegi premier combat ba grand combat mbër mu ñëw indi 20 bouteilles ci biir géew bi mais di sottiku ba jël plus de 4 heures de temps football bi nag dañ koy innover alxuraan rek lañ dul soppi mais lépp lu nekk ci àdduna ba ci bible bi dañ koy bind di ko bindaat sport yi dañuy yokk texte yi wala ñu koy wàññi Bira li mu doon dawale daaw li ma ci gën a metti waxuma diggante ak promoteur yi li ma ci gën a metti mooy mbër yu ndaw yi indi téeméeri bouteille ci biir terrain bi te moom mu tegoon ay règlement ni ku am benn bouteille ngay dugal wala ñaar gis nga il faut bouteille yi dugg ci biir terrain bi CNG jël ci ay matukaay yemale mbër yëpp ku tegul ci yoon ñu teg la ci yoon mais Bira Sène bouteille yaa ngi dugg médical yi bare na combat wu Modou Lo bii xam naa di nga ma ci laaj ak Ama Baldé Eumeu Sène Tapha Tine Boy Niang kon foofu Bira Sène dégg naa ñu ni man nag bu faloo faluma ko man su doon fal rek Bira Sène du faluwaat du mbonam du ñàkk mën a liggéeyam maanaam lépp lu mu def ñu teggi ko te nag sport bi fii mu jëm ak mentalité nit ñi képp ku leen bëgg a diriger da ngay mel ni gaynde seen kaw mais li ñuy dagg mbër yi am na lu ma bëgg a révéler nag may ñaan Bira Sène loolu na ko seet Bira sortie de livret di moom lañ koy wax mbër mi jàpp mbër puus ko ba mu génn yow arbitre bi nga tëkk sa bët ñu puus mbër mi mu bañ ñu puus ko mu génn nga dagg ko loolu maa ngi lay ñaan Bira li ma lay sànni xeer boo jàppee ni làmb ji jiitu woo ma ci jàpp ne ni nga faloo mënoon naa ko faloo maa ngi lay ñaan butéel yi nañ ko wàññi ku puus sa moroomu mbër bu ñu suflee ñu delloo si la ba mbër mi dootu la puus ku ñu dóor ay arrêt nag topp la bëgg a génn am nañu droit dagg la mais puus bi il n'est pas question ñetteel bi arbitre yi nañu am yërmande xam ni yow man xiyam dañuy layoon ñoom ñëpp lay wax arbitre yi li ñuy def mbër yi c'est très grave mbër mu ñu fay 100 000 francs ñu amasse ka 20 000 lu mu des nga di ko dagg ba muy dem ci CNG di fa fekk 6 000 francs ku ñu bëmax wala ñu puus la kon su ma la tiimee xam ni 100 000 nga am ma lay xelal yow man mi nekk ci biir terrain bi su ngeen daan léewtoo mais mënoo am sa combat di ko waajal arbitre soufflé rek arbitre bi nii la di ngeen di bëree arbitre yi dañ leen arbitré loo mais moomuñu làmb ci su temps bi jeexee nañu yëkkati ñaari mbër yi seen loxo promoteur bi doful bay tëggaat mbër yi nga xam ni dañ ñëw du ñu bëree xam-xam laay wax ñaari mbër yi ñëw nga fay leen ñëwuñu bëre
ba ñu yëkk seen loxo ni dañu niil ñu bañ leen a dagg au moins ñu am benn 80 000 francs bu ñu fayee seen i añ jox ci seen i waajur mais yow ngay leb di def ci làmb ji jeex nga yorat ay bor loolu yëpp arbitre yi du ma tudd seen tur te ba mu leen te arbitre bi ma gën a neex ci arbitre yi moom laay soutien Malick papa Père Malick. kooku en réalité kooku sportif la ku bari yërmandee ngi noonu ku bàyyi mbër yu ndaw yi xel Malick su ma doon gërëb arbitre yi man waxuma waxi Babacar ah Babacar man gëmuma ko non Babacar dafa mel ni buur ci stade bi non li ma bëgg nga déglu ma Babacar moomul lamb ji président dañ ko war a folli moom tam ndax Babacar amul yërmande na ma jéggal nag Babacar yërëmul mbër yi mbër day bëree ba kii sax au lieu moom mu jàngal la wala mu jox la ay consigne sa gaañu wala jamono bi nga génnee mu xelal la ndax ni mu yàgg ci làmb mais dalay fat te kurpe ñi nu dóor mbër yi moom buñ ko dóoroon te tribune ba lay dem yéegi benn arbitre lay remercier mooy Malick soo taxawee di arbitrer da ngay xool ni ñii ay jaami yàlla lañu ay mbindeef lañu ay gor lañu nga yërëm leen mbër mi jàpp sa moroomu mbër amoo benn pexe nga di ko puus amuñu droit di ko dagg loolu na ci bira seen wax su ko waxulee dama koy song di ko song lu ma ci góobee danaa ko gar mais man gaw ma Babacar yi muy incarné mel ni moom du sénégalais su ñëwee ci làmb ji di wane benn fugg bi ñun li mu man nañ lu ko ëpp na respecté nit ñi moom Babacar moom et puis nit mënuñu ko fal à tout moment Babacar nañ ko changé jël cër bi jox ko Malick bare na yërmande dana waxtaan mbër mu ñu dóor ba mu gaañu yow en tant que président arbitre yi war nga ko mën a joge sax xelal ko bu dee reculer nga ne ko booy moytu reculer yi bala ñu lay daggaat ndax sa xaalis dagg nañ la 2 fois ñuy communiquer ak mbër yi may ñu entraîneurs yi dara may ñu kenn dara mel ni ay gaynde ci biir làmb ji mais nañu wax dëgg man nag yaa ma seet di ma laaj sama dëgg ji bu la déranger bul ma laaj man amul lu may négocier damay wax dëgg ba nga laaj ma leneen. beneen bi tamit bu ñu jugee ci li nga xamante ni moom mooy ci CNG ñu dugg. sa waa ji am na lu mu la bëgg a laaj. xool ko ba xam yan signe lay mu ne mu gaaw. acca ñu dugg fi nga xamante ni wax nga ko sànq ci làmb ba tey nga ni làmb ni muy doxee nii am na loo ci expliqué ci ni muy doxee fa la ñuy dugg ñu gis ni dafa am combat boo xamante ni wax nañ ci waxati ci muy combat Modou Lo ak Ama Baldé ñu gis ni combat bi léegi Nicolas moom moo ko tëggoon. problème li ci xew ak li ci amaat ñu dem ba benn instant waa Alburax Abonne de nuit au passage par le biais de Baye Ndiaye ñu def benn coopération pour combat boobu mën a am ñu gis ni combat boobu am na yeneen combat yu ci dugg mais combat Modou Lo ak Ama Baldé dem nañ Gambie def fa face to face gars yi sax ñu naan face to face raté ak la cee xew yépp tey père boo ñëwee tey ci combat boobu noonu lan nga ma ciy wax. face to face raté amul. Ligue Nicolas maa ngi koy gërëm ndax seetaan naa ko Fadal di ko laaj munu ko man jël naa lépp jox ko Baye ma yàgg wax ni Baye bu ay diplôme dul woon yor réew mën na yor réew Baye bi muy dem Gambie mbëri yëguñu ko bi muy seeti Adama Barrow pour tudde ko drapeau bi pour wane ni Gambie ak Sénégal benn la kan moo ko yëg dafa ànd ak ñi mu war a àndal ànd ak kilifaam ñu dem président bi rafetlu ko di dund sport. Baye jël mbër yi nga xam ne waa Gambie bëgg nañ leen gis mu yóbbu leen Gambie pourtant mënoon na jël Waly mais pour wane ni Baye day defar mu bàyyi Waly dem jëli Pape Diouf wane ni Pape Diouf ak Waly benn lañu Pape Diouf ñëw bégal Gambie bégal Gambien bégal président réew mi ndax Adama Barrow bëggul lu dul Gambie am jàmm kon bisu keroog ku ne ratay na yow yaa rate mais am na lu ma métti lu bare ci bis ba ci li ma ci jot a seetaan muy Modou Lo man amul lu ma koy wax mais Modou Lo na bàyyi xelam ci ni bis bii dafa bëree ba doon roi des arènes amul beneen diplôme 2e roi des arènes benn roi rek moo am te amul benn prime. amul lenn lu ci ne luñ fi fekk ñu di ko wax la xeex na ba am ko di jàmbaari fàkk tëdd nag wane woon ni dafa gaañu wér na yóbbu na lettre Ama Baldé wér na yóbbu na lettre nañu respecté sénégalais yi li ma tax di wax
Baye Ndiaye moo ma tax di wax su ma rakk la du ma seetaan xaalisam di naaw ay millions la leen jox ku ci damma sax na nga wut bant laxas sa tànk ñëw bëri si bis bi dafa am lu ma ciy wax Pirasène am lu ma ciy wax Lig am lu ma ciy wax Baye Ndiaye. yaa ngi def alerte de pair. loolu mooy suma kaddu ndax man maay porte-parole bureau des amateurs kuy amateur wala ngay supporter wala ngay sénégalais kaddu gi yow laa koy waxal dama bëgg Lig Nicolas jël ay matukaayam Baye Ndiaye jël ay matukaayam xanaa làmb booy dajale mbër yi pour ñu def open press mais làmb jooju dafa nekk làmb joo xam ni jarul face à face Modou Lo ak Ama Baldé buy amati nañ ko def triplex Modou Lo nekk ca Parcelles Ama Baldé nekk ca Pikine ndax Ama bare na ñu koy dar dañu bëgg a yàq làmbam Modou Lo bare na ñu koy dar dañu bëgg a yàq làmbam te Modou Lo biñ ko fayee dafa dem bokkoo ki mbokkam bokk ki jabaram ki doomam tuuti la ci may ñi mu àndal nañu wax dëgg Ama Baldé la même chose kon ñoom nañu tëjoo ñi di leen yàqal seen làmb waxante ak ñoom dëgg Ama Baldé na woo waa Pikine mboolam ku bëgg a yàq bisam bii mu ne ko demal toog ndax moom ca làmb lay tedde Modou Lo mboolam ku bëgg a yàq bisam bii mun la demal toog mais mënuma concevoir heure bu ñu dajee bëgg a tukkal adduna bi xanaa làmb léegi la site internet am ani Mbaye Gueye ani ñoom Moussa Diame ñooñu kan lañ moo leen gënoon nekk di mbër te boobu site internet amul te bis yooyu da doon am ñoom mbër yu mag yi ñu bëgg fi nekk heure bu ñu leen organiser les bis ba ñu suba la kii ni damaa feebar ñu defi pexe wala ñu xeex ba kenn gaañ moromam ñoom lay waxal Ama Baldé waxal ak sa njaboot Modou Lo waxal ak sa njaboot te Baye Ndiaye yow ak Lig Nicolas na ngeen jël seen i matukaay su ngeen yaakaaree ni Modou Lo ak Ama Baldé mën nañu daje ci digg terrain bi jël leen ay barrières à 2 mètres 1 mètre ngeen cercle ko def plan A ak plan B fii Modou Lo war a ne sotti ko ay saafaraam na fa ne ci biir terrain bi ndax ñun mënuñu su ma mënoon def fexe ba Modou Lo indi benn butéel ci biir terrain bi Ama Baldé indi benn butéel kon su boobaa du ma laaj barrière mais xam pexe yi ñu nar moo tax lu masul am na am plan B ak plan A maa ko waxoon de CNG maa ngi koy def nañu indiwaat ci biir terrain bi plan A ak plan B sécurité bi lan moo tax ñu bëgg sécurité bi wër gannaaw stade bi ak biir terrain bi policiers yi nañ leen dugal ci biir terrain bi dañ leen indi pour lamb ji egg suñu deful loolu lamb ji du egg ma ni am Modou Lo buy ñëw na nga wut xam nga casque moto ngay wut wala da ngay wut lekkat boo këpp ci sa bopp Ama Baldé na nga wut lekkat boo këpp ci sa bopp bu ngeen bëggee lamb ji egg wala ñu contrôler képp ku yor canette bu mu dugg ci biir stade bi képp kuy dugg nañ la palper am na ku ñëw ci lamb ji àndul ak Ama àndul ak Modou Lo mën na xaañ Modou Lo deret ji sànni du mën a bëre wala mu xaañ Ama Baldé lamb ji cuune du ko tëgg te Baye Ndiaye du cuune Lig Nicolas du cuune man yéene Baye Ndiaye moo ma tax muy dugg ci lamb ji xale bu ndaw la jël alalam yóbbu leen Gambie fay ay millions yi doy na da nga doon bëgg lamb ji jar na bu bis baa ku mu di fekk ci sa kër doo am foo toog mais nag ci biir stade bi ak nu ñuy ñëwee ci biir stade bi waa Pikine CNG nu ñu jël matukaay bu nu mës ta jël képp ku laaj sa billet nañ la demander Pikine nga dëkk wala Parcelles boo nee Pikine ñun la fee nga jëm boo nee Parcelles ñun la fee nga jëm tribune bi nu aj ci ay béyri rouge ñu bëri ko ci jàmm lamb mën a départ. kon jaratul ñuy defaat face à face. non ma ni mais na ko def su ko defee xanaa mu ni Ama Baldé yow rek yaay ñëw Modou Lo yaay ñëw mu jël benn gaalam daw ba ci biir géej ba def fa open press bi mais open press bi mënoo ko def fenn fu mu mën a egg face à face bi li ma tax di yéeg nii mooy sama rakk ji ñoom laa am ñoom man la ñoom te bis bii am nañu bëggul moom kon xeex na ba bëgg mu am kon lépp lu koy yàq na ci taxaw Ama Baldé juróomi at a ngi nii bëreewuloo sa bis bii bu la kenn naan sa faaray metti wala sa baaroo may metti ba doo ko bëri si Modou Lo bis bii bu la kenn naan sa faaray metti wala sa biiray metti ba doo ko bëri si contrat ngeen am ak sénégalais yi contrat ngeen am ak waa làmb na ngeen am ngor gu toll ni bàyyi seen yii ngeen di def Eumeu Sène ak Tapha Tine bu mbër yëpp meloon ni ñoom kon waa Gambie du ñu woo benn policier
yéen ñaar coow la fa am yëpp yéen a ko indi te reewuloo yow Modou Lo Ama Baldé yow reewuloo ñi ngeen àndal ñuy telli na ngeen leen teg seen ànd lu ma nit wax conserver naa ko man réew mi moo tax may wax ak lu développé làmb te mbëri nañ leen wax dëgg nit mën la jox ay millions nit ñi di ko waaj ba ni suba la ñu naan diw dafa dam ak dafa faxaj kon loolu mooy li may wax te dégg naa benn reporter bu ni Ama Baldé amuloo entraînement yow loolu lan moo soyoon yow Ama Baldé nga toogal mun la awma entraînement awma compétition ba nga war a taxaw naan Modou Lo moo gën a nekk top Ama digga yéen dañ leen indi ci làmb ji pour ngeen defar mais vraiment chute yi bu dee fukk juróom benn yàq moo leen indi am na ñoo xam ne barka démb la ñu ñëw ci làmb ji ñoom daanuñu kenn bi nu juddoog léegi yàggul ñu mel ni ay xut bu samaan ci làmb ji de tararari lu ne ñu wax ko mel ni nit ñi xamuñu dara mel ni ñoom dañu jóge ci beneen réew yéen ngeen fekk nu ci làmb ji ñu àndoon ak ñoom Double Less ànd ak ñoom Mbaye Guèye ñoom Daouda Fall di ñëw ba ci ñoom Modou Lo ki Balla Gaye ak Eumeu Sène ngeen ñëw barka démb mel ni ay xut bu sama mel ni làmb dafa am benn école bu ñu koy jànge ngeen ñëw bu ngeen nekk ci sud yi du leen bëgg a wax lu baax luy jaxase mbër yi ngeen di wax luy jaxase làmb ngeen di wax arrête da ngeen di teg seen mbir ci yoon am réew day dox ci dëgg nit ñi di waxante dëgg ba nga laaj ma leneen boo ma gisee ma yéeg nii heure bu ma wax dama yéeg c'est parce que lambi Ama Baldé ji ak Modou Lo ñii di def pexe pour du am ñooñu laay alerter ñiy jox pour yàq ko nañu dëju seen kër lamb ji dafa war a am jot na nañ ko bit bëri ci jàmm mais Modou Lo bu bañ a daanu bu mu bëre Ama Baldé bu bañ a daanu bu mu bëre mais bëgg nekk mbër ñu jox la ay millions nga ne yow doo bëre heure bu ne nga teg ay salon yi jeex na loolu mooy li may wax di jéggulu ñëpp nag di jéggulu ñëpp ndax man li may wax dama koy jëlee ci suma dënn wax ko ni ma ko sentire te dama am njaboot sama njaboot bëgguñu lii mais dogu naa ci Serigne Babacar Sy ni su may wax ci chute bi Baye Ndiaye moo tax may wax di wax ci contre nag Boy Niang ak Modou Lo kooku suma grand frère Gaston Mbengue moo ko tëgg muy le 1er janvier yow tamoon Boy Niang nga góorgóorlu ba bañ a yóbbu médical Modou Lo yow tam nga góorgóorlu ba ñu yóbbu médical da ngeen war a fexe mani médical yi du fi jóge mbër yi mënuñu leen fay ay millions ñuy lay ba dem ba promoteur yi bëgg a daw jëm mbër yu ndaw yi ndax mbër yu ndaw yi koo ci wax bis dana ñëw kon ci gàttal maa ngi ñaanal suma frère Gaston Mbengue di ñaanal makkan di ñaan bis boobu mu ñëw ci jàmm ñu bëri ko ci jàmm làmb continuer jël bu ne am na fi mais daanu bu ne am na fi ku bañ a daanu nga tekki sa ngemba delloo sa licence maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ci kaddu gi di wax ni Père Diaw moom nii lay waxee képp ku gis ni dama yéeg nga jéggal ma bëgguma dul làmb jëm ci kanam làmb affaire yi dëgg la jërëjëf. amoon mbégte contentement pour yéen doon suivre sur KEWEL Info ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Père Diaw ndax nee naa wax dëgg yàlla bàyyi rakkam la tan mu am te da koo gis moo tax muy def alerte mais daal ak lu mënti xew rek làmb la di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité am wax dëgg yàlla di ko nuyuwaat di ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam yàlla aar ko yàlla sàmm ko yàlla wéral baat bi di bëggewaat mbokki internet yëpp ñuy suivre à travers KEWEL Info di leen wax làmb ji sàjj na di wax rek gars yi ñu ngi leen di remercier waat di leen jégalu fan yi gis nañ nag wax dëgg yàlla dañoo xawoon def tout stand by duñu stand by sax vidéo yi mais xam nga rek situation oblige dafa am yeneen yoo xamante ni ñu ngi leen koy toggal en tout cas di leen bëggewaat bu baax a baax ndax dañoo jóge ci yeenu gàmb bi metti na mais rien que pour vous faire plaisir toppal li nga xamante ne moom mooy actualité di bëggee nag ki nga xamante ne mooy suma cadreur yi ku ci mel ni Mansoura di ko jaajëfalaat bu baax ndax tay lay ñëw jóge Gambie ma ne ko ñu dem Kalidou noonu di bëggee nag équipe bu KEWEL Info bi yëpp di wax rek ñaanal leen ñu te incha allah lépp dina baax di jox gaay dig daje prochainement incha allah maa ngi gërëm sumay soxna fii ngeen ñëw suma kër la wax naa sa caméraman bi mu jël image bale pour wane ni fii suma kër la maa ngi gërëm suma soxna si fii ngeen fekk fii nga xam ni Cheikh Ibra Fall mooy maamam direct ñu koy wax soxna Mami Fall di gërëm suma aawo Debo Seck di gërëm suma soxna si nekk Italie man ngeen daggal lépp nag soxna yëpp waaye ki nekk Italie nga xam ni dañuy wéet maa ngi koy gërëm di gërëm suma soxna Adama Fall di gërëm suma doom yi nekk Allemagne ak suma doom bi nekk États-Unis
ak sama doom bi nekk Italie maa ngi leen di gërëm te di leen ñaanal di wax rek ni Fatma maa ngi lay ñaanal chute bi suma chute la ndax boo ñëwee laaj nit la ca ñaaw danga koy dindi li nit ki wax mu ñaaw danga koy dindi mais mënoo li nit ki wax nga di ci jariñu ba pare jaay ko boole ko àdduna pour wut buzz junni boo ci jëlee day naaw te man sama doom nga Maodo nu boole te dogu naa ci Serigne Babacar Sy fi ma bëgg nga egg di nga fa egg Fatma yow jàmbaar nga Fatma yow gor nga Fatma nit ku am personnalité nga Fatma mbër yi kenn daw la barke démb da nga ànd ak la dëgër ba muy taw la dëgër nag bisam bii duma ci taq de dama ci taq rib niin ci bat yeewu ba ni kont ba wow koŋ ànd ak moom lu nu yàlla jox nu jël bye bye. Mbërgale yaay su guddee fooy fanaan mbërgale yaay mbërgale yaay mbërgale yaay su guddee